teewul su daan seetu ba pare dafa am ñaan gu mu doon ñaan moo tax ñaan googu nit war na ko mokkal allahumma kama ahsanta xalqi fa xassin xuluqi yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan ñaan yàlla ni nga rafetale sama jëmm ji baaxal ko yàlla na nga rafetal noonu sama jikko loolu jar na ñaan wala jarul ñaan ah def naa réew mi tey ñëpp waroon di ñaan googu ndax jikko yi war nañ ko bind fu nekk allahumma kama ahsanta xalqi fa xassin xuluqi foog ñu ñaan ko ngir jikko yi mën a baaxaat tuuti ndax réew mi jikko yi baax yàqu makarimal axlaq pour nga am ko foog nga roy docteur bu mag bi nag foog mooy suñu docteur mooy sallallahu alayhi wa sallam ah kooku moom boo tax yàlla ni bi mu ko defaree ba pare mu sant nañ ko topp nag atiu llah wa atiu rasul xam nga suñ ko toppee rek mucc moom yonent bi problème bi yëpp mooy dañ na ñun Sénégal foo tant boo dem ñuy ci gaa yi ngi joxe way yu neex yi teewul ci biir nee naa ci biir tant bi sax dañ ciy tooñ yonent bi xam yenn tant yoo xam ci biir dañ ci tooñ sama sallallahu alayhi wa sallam dit yaa ngi xool sa morom di ko xoole benn bët ah wala nit di dugg sax ngeen wokkante xool diw ñoo jëw jigéen duñ ko def nag jigéen ñu bokkuñu ah bon ah jigéen ñooy premier kon pour noonu bokkuñu sax jigéen ñi de moom yenn saa yi ñu ne xool kii xanaa bi muy génn tàggoowul